ci ñun dëgg yàlla tey nag bu nga xam ne magal Sëñ Abdou Lahad gi moom lañ dëgmal te buñ sañoon nga waxtaan ñu si tuuti rek ci Sëñ Abdou Lahad benn bunt rek ci Sëñ Abdou Lahad. waaw Sëñ Abdou Lahad day mooy sëñ Touba sëñ Moustapha moom sëñ Bassirou Mbacké maa mën ak taalibe te di tey jullit pire tey murit pire toog naa do bépp dégg ko mu ne ko sëñ Touba Abdou Lahad daa am nag fu mu ko teg ndax sëñ Abdou Lahad mi ngi gane jamono ci 1914 moo ko Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu tedd ma rakam ji tedd mi ngi gane jamono 1914 ci Njaaréem waaye la ca yéeme nag mooy Cheikh Abdou Lahad ba mu ganee jamono sëriñ bi yónni borom Daaru Muxti ak sëñ Abdou Khadir ko ci nekk sëñ borom Daaru Muxti waaw ko sëñ Abdou Khadir ci la yónnee woon maam Thierno ne ko maanaam na wër bi yaatu ngir foo dem koo dajal ñu jéggal ko loolu war na wër ba yaatu waaye kii itam daa gàdda jamono moom sëñ Touba la mu njëkk wax mag ñi mooy Cheikh Abdou Lahad ko man turam yi ko man tur yi sawar du ko laaj Cheikh Abdoul Ahad koo ko man doo tabbi sawar mag ñi dañ ko bindoon di ko jàng jëre waaye la ci gën a yéeme nag mooy sëñ Touba jël ab der bind ko ba mu fees mu lem der ba daan ne liir bii ci biir néeg bi am naa ci moom yaakaar bu demee ba tudd li ñuy wax mësoor nga xam ne toll na ci fukki at ak juróom jël leen der bi jox ko la sëñ Touba na mu ca defar sëñ Touba danga ko xam ak sëñ Abdou Lahad waaye nag sëñ Abdou Lahad ba mu koy fàttali dane man de li ma mën a waat mooy fekk may yëngu ci àdduna ci sëñ Touba la yëngu fekk ma koy tal di noyyi sëñ Touba rek laa fi nekkal du ma fi nekkal ku dul moom ndax man de toog naa doon ab liir ci njaarim mu taxaw ci gannaaw permis moom sëñ Touba di xam ne ni Abdou Lahad liir bi ci biir nii bi am naa ci moom yaakaar joojee saa baay aman ci man nag su ma ko nareem yàlla naa ko fekki tey liir ba dégg loolu du liir sëñ bi daa toog fii Abdou Diouf di jënd gerte kilo fukki dërëm Touba di jënd kilo ñaar fukk talaa nga yàgg na Touba ba mu yàgg Abdou Diouf yabal am ministre ne ko boo demee ne Cheikh Abdou Lahad Touba ngi may yàqal sama état ndax maa ngi jënd gerte ñuy jënd gerte gi di fexe ba gerte du ma ko am di waa Touba ñoom di ko jëndee nu mu leen neexee ndaw la ñu wax ko Sëñ Abdou Lahad mu ne nañ dem wool ma Cheikh Ndiaye wakaana Sëñ Abdou Lahad ko doy waar ñu wool ko Cheikh Ndiaye wakaana mu ñëw mu ne ko Cheikh Ndiaye mu ne waaw mu ne ko toogal daane ko ndaw yi de président moo leen fi yebal nee na Touba dañuy jënd gerte te ñoom ñi ngi leen di xañ yéen a ngi leen di xañ gerte may laaj nag yéen gaar bala ma laa laaj ne ko Cheikh Ndiaye naa laajaat kon ñi mu yebal waaye yéen ñi état bi yebal yéen nu ngeen di jënd gerte ñu ne ko kilo fukki dërëm mu ne nu ngeen koy jënd ñu ne ko dañuy taxal coopérative buñ taxawalee coopé bi ñun ñu war faa dem di jaay ku ñëw not sa gerte yaa xam juróom fukki bëri yaa am téeméeri bëri yaa am juróom benn fukki bëri loo fa not ba fa ñu bind reçu jox la saa bu xaalis amee ñu fay la mu ne si kilo ñaar ñu ne fukki dërëm mu ne Cheikh Ndiaye yéen nag nu ngeen dem mu ne xanaa kilo ñaar fukk boo sottee ñu fay la Sëñ Abdou Lahad joxar ministre ba ne ko Touba xañu leen dara yéen a xañ seen bopp ñaar fukk yu teew kenn du ko jé fukki dërëm yu ñu lay dig yéen ñi yéen a xañ seen bopp Touba xañu leen dara jóg leen ñibbi waa jàngoo forage bii ñuy tuddee forage bu Baye Laat waaye na fi kiimaan gu yéeme boo xam ne ku dul doomi Sëñ Touba mënoo loolu baa nga bokk ca karaama yi sunu bor nga xam ne da ngaa am góor dañ fiy liggéey ba mu yàgg jinne ji ñëw dikk nuyoo asalaamaaleykum ñu sax mu ne mbooloo mbokki taal bi yéen a ngi ci liggéey murid yi ñu ne ko waaw mu ne waaw murid yi bu ngeen demee ngeen waxtaan ak kilifa gi waay yéen kat waaye fii ngeen nekk kat di fi liggéey ne da ngeen fi def forage ni kat sama digg kër ngeen ko def baa xamu leen Sëñ Touba yéen dong du yaakaaru leen ko Sëñ Touba da ngeen ko yaakaar ñeneen yaakaar ko te man ñi ci ñi ko yaakaar laa bokk te kilifa laa fii ngeen di bëgg a def forage bi wax leen kilifa gi ne ko saa kër gaa yi ñëw na ci yàlla mu dem suuru ñaareel mu xëy ñëw asalaamaaleykum ñu ne ko salaam mu ne murid yéen a ngi ci liggéey bi ñu ne ko waaw mu ne man de ñëwoon naa fi ni kii barki dem ba fi jaar ñu ne ko waaw mu ne yéen xanaa li ma leen waxoon waxu leen ko kilifa gi neen ko fii sama baraba yéen xamu leen waaye moom xam na ñu ko baax na mu ne ñaaram ne bés yoonu ñetteel mu ñëw daaneel sa yu ñam bi kenn ko dem fot reenum ñam bi sal ne mu da ngeen yéey ñam bee ku ne téye sa reenum ñam bi dugal sa bopp xam nga tubaab dafa ñaw nit ko xonq ci boppam moo ñaw comme jox rek nga dugal sa reenum ñam bi ci sa poos mu ne waaw kay damaa yoroon ñam bi ci rek doo leen ci jox addiya waaye nag sëriñ bi de bu ngeen ko waxut lii ma leen wax li may mujjee génn mooy lu ngeen fi def rek ma yàqu ñu soog a ñëw na nga Sëñ Abdou Lahad nun ko bàkke am na asuna bu ñëw fee ca barab ba ni liggéey xam naa nag nuruwunu nit waaye moom daal ñëw na fa ñaari yoonu ñetti nag li mu wax a tax nu tiit te it daa mel da koy jëfee ndax am na benn tiwo boo xam ne dañ ko gasoon tiwo central mag la ba ci xëy yéenti xarit la ko xar moo tax nag ñu ne wax la ko jox Sëñ Abdou Lahad ne waaw wax na dëgg de Sëñ Tuubaa de dafa yaatu de te na la leer na de murid yi ko jinne yi ko yaakaar ñoo murid yi kon nag da ngeen dem may ma ñetti fan ma jox ko fenn kooku du ko rek
ñu toog ñetti fan sax jëblaat daal de bisimilah ma ngeen tàmbalee liggéey gisaatuñ kenn kon jox na ko feneen kooku mooy Cheikh Abdou Lahad jëf rek la xam jëf rek la xam yàlla peegal nañ ko alxuraanul karim te ba muy jàng alxuraan doon dongo ne ca daara ja sëñ Abdou Lahad dafa naqari woon xel bokk na ci doomi sëñ Tuubaa yi gën a naqarim xel ci alxuraan waaye xool ni ko yàlla ubbilee alxuraan moo tax sëñ Tuubaa lu ko neex mu def kookam daa am fu sëñ bi jaar ak moom xam naa waxtaan wi du ma ko may waaye daa am fu sëñ bi jaar ak moom moo tax mu teel a ma koy wax waaye ku naqari woon xel la sëñ Abdou Lahad waaye gi nga léegi buy wax ci alxuraan ñëppay joom am na benn sàmm boo xam ne moo ko wax maa ngi taxaw Baara Ndiaye ngi taxaw sama benn xarit ci sànc mu ne man de damaa waaru ci seen xalif bi ñu ne ko ban mu ne xalif Saal de man de maa ngi yaakaar Cheikh Sadim waaye xalif Saal de bii fi toog de moom damaa jaaxal ñu ko ndax la mu ne nag laa yor jiital leen rangoo sama rajo nag yi dox ba mu yàgg sëñ Blaat bi ne asalaamaaleykum ci rajo bi nag yi ma jiital yëpp a taxaw loolu pële na ko nag yëpp a taxaw kooku mooy Cheikh Abdou Lahad daana wax ne nun julit yii yàlla moo sàkk def nu ay julit am lu mu digal yéefar yi yàlla sàkk leen boole na ñoom lu ñu leen sant mu sant leen ko ñoom ñu gàntal nu nangu bi mu ne maakaana li nabi yi yàlla ci ko ci dara lu dul wala si na amano rek la ci teg door ne an yastaghfiru lil musrikiina bi mu ne inaa la nansuru rusulana wala si na amano rek la ci teg door ne nag an yastaghfiru lil musrikiina kon lu mu digal ñoom nun lañ ko boole digal lu mu tere nun lañ ko boole tere loolu kenn na tabliwu sëñ Ibrahima de ba mu yàgg lu ne mu def ko Tuuba nu mu njëkk a def résidence kër Cheikh Amadou Bamba xool ba yàgg mu ne jumaa ji ana kër borom ñu ne tekk mu ne daa yell ku ñu joxoñ Tuuba nga doon dañ ne kër jumaa ji borom Tuuba ko moom war nañu ne kër borom Tuuba gi nii ci la sëñ Ibrahima liggéeyee kër sëñ Tuuba muy résidence Cheikh Amadou Bamba kër gu mag mu defar daari kamil juróom-ñaari mool machine yi mool juróom-ñaari machine bu nekk lu mat 700 millions kenn xaamut xaalis boobu nu mu toll fexe ma mbindum mag ñu baax ñëpp seex yi toppal sëñ Tuubaa ak taalibe yu mag yeeg doom yi ak sët yi yeeg ñëpp ku ci nekk sa mbind ne fa moom Cheikh Abdou Lahad muy daari kamil ngeen xam ne foofu moo nekkoon kër sëñ Sooy bu Mbàkke sëñ Sooy Mbàkke mu tedd mi moo ko moom bi ko fi sëriñ bi jëlee moom sëñ Sooy moo ko joxe addiya moom ci ndigal sëñ Tuubaa yóbbu ko fi mu ne tey ñu tuddee ko Daaru Naar ndax li tax ñu tuddee ko Daaru Naar mooy naar yi fi lañ daan fekk sëñ Tuubaa di sàkku xam-xam ci moom ak di sàkku am koom ci moom mu daal tegal fa sëñ Sooy ku ñëw ci xam-xam loo indi sëñ Sooy bu tontu bu sëñ bi ne wëri ku ñëw loo wax sëñ Sooy bu tontu am na commencé ñëw ci moom sëñ Sooy bu siyaare ko ba bu yàgg mu ne ko man de Mbàkke damaa jiwaar mu ne amoon ko yow ko damaa dégg da ngaa naqaree gis lool xaw ma tey lu tax ma gis la sëñ Sooy mu ne ko naqari maa gis liñ bëgg laa du dong wër ci sa yitte ba mu daj nga ne xaar nag ma ñëw jaari ne ko sëñ Sooy bu di ma wàcc koo laay làng kenn du ma wàcc ko man ku ma tax a jóg boo ñëwee gis ma loolu ko sëñ Sooy bu ton da bi wër këram ci courant 13 millions sëñ Sooy kër courant boobu nga gis mu wër kër 13 millions moo tax nekkal yàlla rek ko wóor Cheikh Abdou Lahad miiri armée yi kii yokk jumaa ji astafurlah yokk jumaa ji yokk boo xam ne ku ne gis na ko jumaa Tuubaa ñaata lay recevoir ci mbooloo moo tax benn waaye di xool meeg mu ne man sëñ Abdou Lahad jaaxal ñu naan mu ne Cheikh Modou Moussa moo rëdd jumaa ji waaye sëñ Abdou Lahad bu rëdd jumaa ji du mat ñu ne ko ndax la mu ne pos bari ndokk bi ko sëñ Modou Moussa rëddee moom mi ñëw te nii de taam xe waaye bu doon sëñ Abdou Lahad te pas-pas ba ak fi du dëgër ba kon jumaa ji du mat mukk xoolal yokk bu toll ni mu réew mu andiwaat fi encore Baqiya jox ko sëñ Baara Jeen ne ko liggéey ko sëñ Baara Jeen daal liggéey bi yàlla gërëm ko liggéey ba ak rek ñu denc ko kuñ fa jëkk a denc sëñ Moustapha Ba Baqiya yàlla àtte moo indi fi xaj yooyu ñu tuddee Bersama ndax lan 1981 sëñ Tuubaa fa may xamee ne moom mooy sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa moo ne bu demee ba watta sin danaa dellu siwaat soññaat leen yéen taalibe murid yi ànd ak yéen yeesal sëñ Tuubaa dëkk bi li fi sëñ Tuubaa di bañ lépp ma tekki sama bakkan 1981 la njëkk wax fii ne fóon cigarette yamba toxoo xeeti tux yooyu naan tëgg sabar musique fecc baal nangam ak i nangam ba mu àgg ca terrain na mu ko bindee woon bëgg naa ñu bàyyi ko ci dëkk bi te war maa dëkk bi ba mu yàgg gaa yi te sëñ Abdou Lahad dem indi ay xaj yu ñu tuddee berger allemand ginnaaw bu indee gendarmerie bi mu koy nit gi mu ci def kenn mosu koo gis brigade spéciale sëñ Abdou Lahad ne déedéet brigade gendarmerie nationale sëñ Abdou Lahad ne déedéet national mënu ci am ndax sëñ Tuubaa daa ko bokk saay bokk
te man du ma war kenn te ñii ma bokk sëñ Tuubaa ñoom sax laa defee ñu ma gën a jege sëñ Tuubaa kon dañ koy waxtaane te dudee ko brigade spéciale nga xam ne saa bu leen neexee ñu jógee wala googu nit tey kii fi toogal sëñ Tuubaa bu neexan tey suba ab gendarme du yendu ci dëkk loolu ma nga jóge ca xam-xamam bu tedd ba ak matam moo indi xaj yi bersi allemand ñuy jàpp nit ñi gars yi bind leeta sànni ko këram luñ ko wax sëñ Modou Sa nekk rek ba jóge indi fi ay xaj sëñ Fall toog fi ba jóge fi indi fi xaj nga toog fi mbërki déw di fi indi ay xaj sëñ Abdoulaye sàllaaw day ki bind leetar bii defu ci uturam asalaamaaleykum rek la wax waaye man Abdoulaye de man na maa waat ci yàlla mën naa ne diwa doomi diw ak diw kenn na tëbli ko waaye du ma ci fekk daa koy tontu rek mu dégg na ko leer ne daal ñooñu dañ fee nekk ne ki taalibe yi dara raxut man ma nekk fekk xaj boo nekkee xaj nekk ki taalibe rek da ngay ba taalibe yi ci seen jàmm xaj nga wuti xaj ñu di leen wër asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu maa ngi jég moom la bàyyi laa maa ngi